et chers artistes ñoo leen nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant xanaa am kontaan bu rëy a rëy di représenter monsieur le ministre maire Abdoulaye Seydou Sow ci cérémonie symbolique bi nga xamante ne vraiment ça marque un peu l'engagement du ministre Aliou Sow pour sa région. Parce que c'est une première quand même d'acheter autant de tableaux et de beaux tableaux comme ça et de offrir à la belle sphère administrative de Kaffrine. Je vous souhaite à vous tous un très bon séjour chez nous, un très bon séjour chez vous, à Kaffrine. Et vous remercie également infiniment, parce que quand même les tableaux ça représente beaucoup quand on rentre dans une salle de réunion surtout. Donc vous remercier de vraiment l'esprit que vous avez pour aimer, pour aider, pour accompagner votre région en faisant tout pour que les artistes de cette région soient parmi les meilleurs du Sénégal. Merci beaucoup encore, monsieur le ministre, et je serai pas long. Je remercie tout le monde. Yàlla may def une journée pleine et entière et en bonne santé. Merci beaucoup. Monsieur le ministre de la Culture. Monsieur le préfet du département de Kaffrine, monsieur le maire de la commune de Kaffrine, mesdames, messieurs les chefs de service régionaux, mesdames, messieurs, honorables invités, mesdames, messieurs, bonjour. maa ngi am contenté bu mag à ma qualité de vice-président du conseil départemental de Kaffrine de prendre part à cette cérémonie de remise d'œuvres d'art au nom du président du conseil départemental de Kaffrine, l'honorable député Abdoulaye Wilane, aujourd'hui retenu. Je voudrais d'abord commencer salutations les plus chaleureuses à monsieur le ministre, au nom du conseil départemental et au nom de son président Abdoulaye Wilane. Il y a de cela quelques mois, son Excellence le président de la République Macky Sall procédait à l'inauguration de ce joyau qui est le siège de l'administration régionale. Nous voilà aujourd'hui avec le ministre de la Culture pour procéder à cette remise d'œuvres d'art. C'est un geste que le conseil départemental salue à sa juste mesure, parce que c'est un geste qui s'inscrit en droite ligne dans le temps de l'action. Monsieur le ministre, au nom du conseil départemental de Kaffrine, soyez-en remerciés. Pour terminer, je voudrais d'abord ensuite remercier l'ensemble des artistes qui ont produit ces belles œuvres d'art et ensuite réitérer l'engagement du conseil départemental de Kaffrine à œuvrer en synergie avec l'ensemble des acteurs culturels et aux côtés de ces autorités administratives pour que la culture rayonne encore et encore dans le département. Je vous remercie de votre attention. Monsieur le ministre, avec votre autorisation, monsieur le ministre de la Culture et du patrimoine historique, monsieur le préfet du département de Kaffrine, monsieur le président du conseil départemental de Kaffrine, monsieur le maire de la commune de Kaffrine, mesdames, messieurs les membres du CRD de Kaffrine ici présents, mesdames, messieurs les chers acteurs et culturels, monsieur le ministre, en tant que partenaire de ces très beaux œuvres d'art, je voudrais d'abord, à ma qualité de gouverneur de la région de Kaffrine, en tant que président du CRD, de vous exprimer nos vifs remerciements vraiment pour ces gestes de votre portée républicaine. Et ça ne me donne pas de goût. Je vous connais comme un homme d'engagement, un homme d'action, un homme déterminé. Et la preuve, il y a moins de 3 mois, le 16 novembre 2023, ici même à la même place, le chef de l'État inauguré la sphère internationale Macky Sall. À la suite de l'inauguration aussi, le chef de l'État avait donné des gestions fermes, très fermes d'ailleurs, concernant la conservation de ce joyau, dans le domaine de l'entretien, dans le domaine du nettoiement, dans le domaine aussi vraiment des biens de l'État. Parce que, nous, comme nous le savons, c'est la première sphère régionale au niveau des régions du Sénégal. Donc c'est nous qui sommes les devanciers
c'est à nous aussi de montrer le bon exemple. Donc cette sphère sera ce que nous en ferons. C'est pourquoi dans ce sillage, et moi j'étais témoin, vous-même vous avez pris l'engagement d'accompagner la sphère régionale en dotant cette sphère-là vraiment de tableaux d'art qui sont d'une valeur financière extraordinaire. Et monsieur le ministre, en tant que votre représentant au niveau de la région de Kaffrine, je prends l'engagement devant les membres du CRD, devant toutes les équipes de Kaffrine, de procéder à la bonne conservation de ces œuvres d'art, à leur entretien et surtout aussi vraiment à le montrer. Parce que aussi, l'autre mission aussi de la sphère, c'est de montrer aussi les facettes culturelles de la région de Kaffrine. Ici, c'est le siège de l'État au niveau de la région de Kaffrine. Donc nous recevons tous les visiteurs. Donc c'est le moment de montrer vraiment la facette culturelle de Kaffrine au niveau de la sphère. C'est pourquoi ces tableaux serviront à décorer les bureaux, les salles de réunion et même le building administratif régional. C'est ça notre ambition. Inch'Allah, vraiment nous allons le faire. Donc voilà les quelques mots que je voulais prononcer à votre endroit. Merci encore, monsieur le ministre. Merci beaucoup, monsieur le gouverneur. La parole est à monsieur le ministre de la Culture, professeur Aliou Sow. Merci. yëpp am ñaari million boobu lépp am na solo kon maa ngi gërëm ñëpp di leen sant di rafetlu laay jotaay bi li ko indi woon rek mooy dama bëggoon ñëpp xam ne cosaan ak aada ak taarix mën naa nekk canu koom-koom ci réew mën naa dundal borom xam-xam mën naa dundal kii wëy mën naa dundal kii taasu mën naa dundal kii dessiné mën naa dundal ki nga xam ne nii wàllu yooyu lay yëngatu loolu président santaane loolu lay wane moo tax fan yu gis rek jël na jomtuwaay yu bëree bëri jëmale ko ci wàllu ñoŋal koom-koom lii nag ñu dajee fii muy tabax bii ñu nekk nii Sénégal ba mu daj fukki région ñeent président Sédhiou Kaffrine la tànn jagleel bi ci ko njëkk a am gën cee taaw bu ku romb fii da nga naan fi appale ak président moo fi dëkk loolu yéeneem ak xolam moo toll noonu ci Kaffrine bi bu ko defee nag nga pare ñun doomu Kaffrine bi ku ci ne bokk nga ci ñi ñu sas li koy taaral li koy ñoŋal li koy aar li koy màggal li koy setal ku jëmal nga ci def ci laay nag doomu Kaffrine xereñ goo xam ne ci wàllu liggéey dama bëgg ñëpp xam ko ni ñëpp gisee woon daaw cosaanu Kaffrine ni mu ñoŋee ak ni mel te ñu bëri xamuñ ko woon loolu laa wax ne directeur bi def ab ndaje wane fa ñi defee ay tableau yu rafet bi ñu ñëwee ma gis ko nag am ci mbégte ci laa ne tableau yi yëpp dañ koy jënd am na tableau yoo xam ne jël rek décidé am na di jaay tableau million téeméeri junne am na ko ci am léegi ci nafaam 2 millions ak juróom benn téeméeri junne loolu xam ngeen loolu njëriñ nga fa de nit dem na def lu ne amoo loolu ci àdduna kon nag mun nga am loolu ci ay fan ci laa ne nag loolu dañu jënd lépp bu ñu ko jëndee dañ koy ñëw jox ko gouverneur jagleel ko bokk li muy tàmbalee taaralee ko expert bi fan yi di ñëw directeur patrimoine aussi na jënd ci lu dolloog juróom ba fukki millions ci tableau indi ko jox ko également expert bi tapisserie yi jamono Senghor amoon te mu taaru lool adduna bi yëpp ñu koy fonk ñuy jaay ay juróom millions ba téeméeri millions te mooy nekk li ñuy taaralee conseil des ministres dañ ci jël aussi yu taaru indi ko def ko fii fan yi ñu génn jël naa ay doomu Kaffrine ñu bëri ci aar bi ñu yóbbu ñu bitim réew pour leen seen i passeport ñu am ci ay teranga am ci yu bëree bëri ci région bi aussi ñu ci bëree bëri nag ci artistes yi dama ko wax damay bañ ñuy mer parce que dina dajagul am na ci ñoo xam ne léegoo la gisante nañ bu ñu génnee yóbbuwaale ñu ndaw fukki millions ci benn nit ñii juróom millions ñii ñeent xam nga nag boo ko waxee tam ñu ne pourquoi kii waaye ku mu yegseegul ci yow rek xam ne dina roogaat ba egsi ci yow incha allah loolu lañ bëgg ñu xam ko fa la tolluwaay président di gërëm bu baax a baax gouverneur ci ni mu ko taxawalee ni mu ko organisé muy nit koo xam ne man dama ko yàgg a xam yàgg na ba may tàmbali su ma njëlbeen laa wax damay seede keroog ci président ma ne ko président defee nga Fuuta gouverneur Buya Amar ba mu nekk adjoint gouverneur Saint-Louis defe naa àndoon nañ tournée vacances citoyennes loolu mën na lu mu ndaw fukki at ak juróom-ñett si ginnaaw wala fukki at ak juróom-ñaar ñu dem Ila Morphil guddee fa doon financé xale yi ñu ne lu mu guddi nañ yeggal ndaje bi ñu ko yeggalee mënuñoo jéggi pour yàlla ci ab campagne wu sayet bu màggee bu ñu bàyyi woon fa lañu fanaan keroog maa gënoon baax néeg suma buntu néeg saako la woon buntu néeg gouverneur duma ko wax ay bidon ndox lañ aboon laqatu sangu fanaan ci loolu yeewu loolu ànd nañ ci lu mel noonu te bu ko neexoon dagg mbir ma en tant que gouverneur bu ko daggoon ma topp ko ca donc xam naa ku oyof la ku bëgg liggéey la ku fonk li muy def la ba ma koy xam ñun ay étudiant lañu
ñu am chance aussi ñu indil ñu ko mu wutu fi koo xam ne aussi ku bëggoon Kaffrine la kuy liggéey bu mag a mag yokkal ko aussi daraja. monsieur le gouverneur vous pouvez compter sur nous en tout cas xamal ne li la président fonkee ministre Abdoulaye Sow fonkeel la ko noonu laa la fonkee ak ñu fi nekk yëpp parce que dañu xam sa taxawaay ñu am mbégte lii ni ñu leer ñu nañu ne moom dina mucc ayib ndaxte mu ngi say yoxo ñu gërëm waa CLD bi yëpp gërëm artistes yi Kaffrine yi wax leen ay continuer gën a góorgóorlu doomu Kaffrine bu ñu naan Ablaye Diagne ci artiste la di dessiner ay tableau dem na ba tableau bi mu jaayee ko benn fukki million ak juróom 65 millions loolu nag waaye man mii sax mënu ma ko am ci atum la mu ci sama payoor voilà la vérité wala non dinaa ko déggee tamit non dinaa ko am voilà parce que nag président moom fàttewuñu loolu aussi il faut ñu seede ko waaye loolu ci benn bés nga jaay lu jege benn fukki million juróom ci création muy doomu ba biennale Venise bi gën a mag ci adduna bi yëpp moo fay toogal Sénégal toogal fa Sénégal ndax doomu Kaffrine la man doomu Kaffrine la mais dafa toogal Sénégal ci liggéey bu ñoŋ bu ñëpp nangu ne ci xam-xam gi ak xereñ bi matee na ko kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaam. wax naa ko léegi aussi artistes yi ci région bi am ngeen seen kuréel bu ngeen taxawal dama santaan wala yéen damay kuréel chaque département am ngeen kuréel loolu aussi waxoon naa ñu defal leen seen lépp ngeen am seen këyit am seen compte bancaire bu ma demee du yàgg nañ leen jox 3 millions pour seen démarche yi ngeen di def bu loolu fayee tamit naa yónnee direction cinéma ñu tàggal leen ba Sénégal bañ mën a dem ay Kaffrine ni ngeen defee série télévision yi am Thiès Kaffrine war na ko mën def leen tamit orchestre régional gouvernement ko ciy gërëm ku fonk ak coono ak aada la dama ci li mu ci war a def dañ def suñu kéem kattan def ko ci at bii di ñëw président joxe na jumtuwaay pour que centre culturel régional yi jox leen ay équipement ci son yu lumière yoo xam ne naa ci beral Kaffrine nag loxo lu bëree di leen ko jox incha allah maa ngi di gërëm di leen sant di gërëm monsieur le maire bi leen président conseil départemental artistes yi journalistes yi te di leen ñaan ñëpp taxaw sàmm taaral aar bërëb bi ñu bokk buñ nangu benn nit buy dugg ci wax yoonam nekku ci di fi takkal sax lu gën a ndaw léegi maa ngi di gërëm leen sant wasalaam. waaw léegi ñu joxante ndaje